UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. coalition Yewwi Askan Wi ak listam bi nga xam ne kon dañ koo bëgg a gàntal ca Ndakaaru yéenekaay yi bëri moom la ñu xëy di ñu ci waxal sunu naataango yi di ñu xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Déthié Fall ak Saliou Sarr ñoom ñaari mandataires yi nga xam ne kon ñoom lu coalition Yewwi Askan Wi yónni woon yéenekaay bi ñoo xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku rek lu jëm ci wàllu ko gàntal gi nga xam ne kon bëgg nañu ko gàntal lu jëm ci wàllu ko liste boobu le kenn defaloo ko ku dut waa direction générale des élections yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko liste boobee nga xam ne kon moom lañu dugal ñoom daanaka yëguñu tinuñu ci bi nga xam ne kon moom lañu ko ci dugal yéenekaay bi xëy di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom Déthié Fall jox yëkkati na ko ci ay kàddu ne nag ki nga xam ne kon moom di Saliou Sarr jamono ji mu ngi ko cay dugal ñoom yëguñu tinuñu yéenekaay bi di bés bi le jour moo xëy di xam rek ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Déthié Fall mu ngi xam rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom moo di tontu yi nga xam ne kon Saliou Sarr tontu na ko ca yéenekaay bi ba tey di xam ne li sub Yewwi Askan Wi kay coow dëggantaan la indi ci fi nga xam ne kon moom moo di ci biir département bu Ndakaaru fanweer ak benn fan ci weeru sulet wi la ñu war a tànn ñan ñooy député yi nga xam ne ko ñu war a dem ca penc ma yéenekaay bi xëy di xam ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji boo sàggawtul gàllankoor dëggantaan la ñu nemmeeku ci wàllu ko liste boobu le ndax nag lu jëm ci wàllu ko parité bi la sàmmonteelul mooy diggante góor ak jigéen ni nga xam ne kon noonu la ñu war a tegaloo yéenekaay bi di bés bi le jour xëy di xam le ne liste bi nga xam ne kon waa coalition Yewwi Askan Wi bëgg nañu koo samp ca Ndakaaru ñi yore wàllu ko wote yi ne mukk da ca dal ndax nag yoon wa nga xam ne kon moom la ñu war a jaar dañu koo teggi ndax lu ci bëri loo xam ne kon sàmmantul ak moom yéenekaay bi di xam le ne coow la bëri na ci loolu Le Quotidien yéenekaay ñu koy nettali xam ne direction générale des élections moom nag dàq na soppiku yi nga xam ne kon bëgg nañu ko saa soppi te kenn bëgg koo def ku dut mandataire yu Yewwi Askan Wi yéenekaay bi xëy di xam le ne lu jëm ci wàllu que liste bi nga xam ne kon daanaka respecté wul lii di parité bi yéenekaay bi moo xëy di xam rek ne li nga xam ne kon mooy xibaar bu naqari bi nga xam ne kon jébbal nañu ko coalition bi mooy rek gàntal goo xam ne kon bëgg nañu ko ca gàntal Saliou Sarr yéenekaay bi xëy di xam le ne moom nag ba fi mu toll li ma ngi xëy di gën di ragg boppam ci coow li nga xam ne kon moom la ñu bëgg a gàll ci kawam yéenekaay bi xëy di xam le ne moom nag ma ngay weddi tuuma yi nga xam ne kon gàll nañ ko ci kawam te nag bawul ci kenn ki du Déthié Fall yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu woowu le nee na nag luy njiig njaaga mooy ñàkk sàmmonteeg parité bi nga xam ne kon coalition bi moom la war a ndar def te defu ko yéenekaay bi xëy di xam le ne duñ ci mën nemmeeku direction générale des élections ñoom nag fi mu toll jëm ci wàllu ko jongante fanweer ak benn fan ci weeru sulet bi ñoom nag ña nga ca wàllu ko wàccaay bi l'Observateur yéenekaay moo xëy daati fësal benn ku waxtaan wu yaatu woo xam ne kon jot na ko caa seq ak ñoom luñ ci mën di nemmeeku mu doon benn sëy goo xam ne kon takk nañu ko ci diggante ñaar ñoo xam ne kon daanaka seenu nekkin moom lu jafee gis la yéenekaay bi ma nga ca wàllu ko gisin wi nga xam ne kon ma nga ca lu taxawal li nga xam ne kon moom moo di nekkin wi rawatina ci diggante ku jëpp politique ak lenn ci ñi nga xam ñoo di seen ay àndandoo doon coalition yi taxawal nañu ko ca Walfadjri Quotidien moo xëy mel ne kuy gisaane nu mel di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji anam bi nga xam ne kon coalition yi nekk ci ku jëpp politique yi noonu lañu ko sampee loolee léeg-léegi dañ cay gis loo xam ne kon lu xaw a amuk jaaxle la ndax nag boo koy xool léeg-léegi ñu mel ne ñuy xàccandoo dóorandoo fekk ndekete yooyu la ca ginnaaw am na lu cee ñuul yéenekaay bi xëy di xamal ne loolee ñu ko gisee ci ku jëpp politique yi moom la ñu koy gisee ci ñi ànd ak njiitu réew mi su naata nga xëy di xam ne daanaka kenn ku ci ne kay fi mu toll nii sa bopp la tax a jóg Yewwi Askan Wi yéenekaay bi xëy di xam ne nag mbir mi ma ngay gën a dang ci ñoom ndax direction générale des élections ñoom nag fi mu toll nii ba léegi lu jëm ci wàllu correspondance doon bataaxal yi nga xam ne ko yónnee nañu ko lànk na ne duñu ko jël ngir mën a soppi lu jëm ci wàllu ko liste ba nga xam kon fi mu toll nii dañ gis ne ay njuumte moo ci am Walfadjri Quotidien ñu koy nettali Yewwi Askan Wi yéenekaay bi xëy di xam ne fi mu toll ni ke boo sàggantul ndax dana mën a fexe rek ba lu jëm ci wàllu ko lii di forclusion bi maanaam daal ñu gàntal lu ni mel loole ndax danañ ko mën a moytu Déthié Fall ak ña mu àndal yéenekaay bi xëy di xam ne rek ne fi mu toll bu ñu ko xoolee jaar ko ci yoon dëgg-dëgg mën nañ ci am ak soppeeku ci Ndakaaru ngir nag war na ci am ci liste boo xam ne kon bu mën a dem ci wàllu ko jongante bi la yéenekaay bi de Vox Populi ba tey ma nga ca xëy di xam le rek ne jamono ji expert électoral bi nga xam ne kon moom moo di Ndiaga Sylla moom nag ma ngay yëkkati ay kàddoom di indi ay gis-gisam ci lu jëm ci wàllu wu ne mel Ndiaga Sylla yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi fësal na ko ca bokku la gis-gis ak waa direction générale des élections surtout quotidien yéenekaay ba tey ma ngay fësal li nga xam ne kon moom moo di kàddu yëkkati na ko ca ba tey ci biir yéenekaay bi moom kii di Ndiaga
Sylla moom nag fësal na benn bataaxal boo xam ne kon ma ngi cay joxe ay firnde ngir nag di xam le ne Yewwi Askan Wi bu ko neexee kay mën naa def ay pexe yoo xam ne kon listam bi danañ ko mën a jël laas yéene kaay ba tey ma nga ca ki nga xam ne kon moom moo fi nekkoon ko opposant waaye tam nekk ko fi ilimaani jëwriñ doon Abdoul Mbaye yéene kaay bi xëy di xam le ne ba tey fi mu toll nii jamono yi xel mu tey boo xam ne kon moom la amal ci li nga xam ne kon moom moo di doxantu lu jëm ci wàllu doxalinu ko jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal ba tey yéene kaay bi di xam le ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu liste yi nga xam ne kon ñenn ñi ña ngay tànn ngir ñu bokk ñe ci des ñu bëgg leen a gàntal yéene kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay daanaka boo koy xool lu jëm ci wàllu motif yi nga xam ne kon mooy gàllankoor yi ko waral ba tax ñu mën a gàntal lu jëm ci wàllu liste yooyu la yéene kaay bi moo xëy di xam ne kenn ku ci ne ak sa bos kenn nu rëlu ci sa morom waaye nag kenn ku ci nag la ñuy def mën a gàntal sa liste yéene kaay bi xëy joxoñ paaramu tuuma kii dafay nguur gi nga xam ne kon ñoom ñoo ne bëgguñu kenn koo xam ne kon moom la ñuy xëccool yéene kaay bi xëy di xam ne rek ne jamono ji Sénégal lan moo fi indi jàmm mooy rek ñu mën a fexe ba xool lépp loo xam ne kon mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu bàyyi leen ko Le Quotidien yéene kaay ba tey ma nga ca préfet Ziguinchor bi nga xam ne kon moom dox na ab recours ngir nag lu jëm ci wàllu ko jëf yoo xam ne kon maire Ziguinchor Ousmane Sonko mu ngi koy def ngir nag lu jëm ci wàllu ko doxalin bi nga xam ne kon mu ngi koy def te nag nee na loolee lu ci bëri jaaru ca yoon yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku bokk na ca lu jëm ci wàllu ko service civique communal bi nga xam ne kon kii di maire ba da koo bëgg a def yéene kaay bi xëy di xam le ne préfet loolee àndu ca ndax kat nee na teguwul ci aw yoon lu jëm ci wàllu ko tur yi nga xam ne kon ma ngi koy jël di ko tuddee neneen yéene kaay bi xëy di xam rek na ak ay direction yees yoo xam ne kon def na ko ca mairie ba te loolee àndul ak sart yi yéene kaay bi xëy di xam ne préfet bu Ziguinchor kay kon ma ngay defante ak Ousmane Sonko Le Soleil yéene kaay la ko ñor bokk na ca tukki bi nga xam ne kon amal na ko ci diggante Russie ak Ukraine bu njiitu réew président Macky Sall yéene kaay bi xëy di xamal ne ci mbubum chef bi nga xam ne kon moom mooy jiite Union africaine lay demee ci ñaari réew yi ngir mën a xool naka lañ ma def ba jàmm mën a am ci diggante bi naka lañ ma def ba ngànnaay ñu mën koo wéer yéen kaay bi xëy di xam ne nañ jiitu réew président Macky Sall kay sol na aw dàllam ngir dem jubali ñaari réew yi nga xam ne kon booba ak léegi ñi ngi ci ak gite ngaas mbokk yi yéen kaay yangu ndig di jëlëk incha allah. UCAB FM. li gën a fës ci yéen kaay yi. Papa Saer Mbaye